asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax doon yëkkati sama kàddu rek ci lu gàtt. damaa gis affiche boo xam ne yaatu na lool fu bare bari ñi ngi koy yaatal ci diggante whatsapp beeg facebook beeg barab yu bare bari ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy yaatal di wax ne nañu jàng ay kaamil bi sàngam ngir ñaanal Ousmane Sonko mu am jàmm. di ko sàkko ci sëñ daara yi ba wax sax ne képp koo xam ne doo ab sëñ daara sax boo ko mënee def lu nga def ko. may wax ne sama mbokki taalibe yi nag laay waxal ñi nga xam ne sañ na ma labirante ak ñoom, ndax dañoo mas a gis mbooleem doomi sëñ Tuubaa yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon wala xalifa yi wala suñ kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu yaakaar doxale leen suñ diggante ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam doxale leen suñu diggante ak xaadimu rasul doxale leen suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala kenn ku ci mas a jàngalu ay kaamil rek wax ne nañ ci ñaanal diw sàngam mu am jàmm. réewum Sénégal moom lañu am, bu Sénégal amee jàmm Ousmane Sonko day am jàmm, kaneen ak kaneen am jàmm. bu Sénégal amul jàmm it kenn du mën a am jàmm. li waccillahi tabaraka wa taala kaamil yi ñuy jàng nañ ci fas la ca war a doon suñu jublu mooy ñaanal réewum Sénégal mu am jàmm. réew mi nag ni ñuy bëggee nit dañ ciy xaabaabal. man ñëwuma ci Ousmane Sonko du Macky Sall du kenn, man lii ma fi gis dara doyuma ci. ñuy wut àddina di ko xëccoo laa fi gis te man wutuma ko, laneen lay wut. waaye li may wax mooy xam yàlla dafa mat a def. kaamil yi ñuy jàng naan nañ ci ñaanal diw sàngam kaamil yi ëpp na Ousmane Sonko ëpp na Macky Sall ëpp na keneen ak keneen bu ñu demee ba mënuñoo ñàkk daje fi barab toog di jàng alxuraan ak xasida nañ ko jàngal réew mi, ñaanal réewum Sénégal mu am jàmm. Ousmane Sonko yaakaar ne mën naa tax réew mi am jàmm, yaakaar ne mën naa changer situation réew mi, moo tax ñu jël réewum ngeen am yaakaar ci moom bu bëgg a jël réewum Sénégal dénk ko. kon kay ñaanal leen réew mi mu am jàmm. waaye ñun mënuñ fee jóge ci ay manifestation ay bakkan yu bari dee ci. ña nga xamante ne ñoo ko doon jooytu seeni ronkañ ba tey jii firagut. loolu nag ku toog ci sa néeg mën nga koo bañ a xam, waaye ku ci bëgg a xam dara da ngay dem ci kër ña deele da nga xam bu baax a baax la ñuy dund lan la. sàccum xale yi nekk fi ne xas, agresseurs yi bari, nit ñi feebar ba seeni biir di lang, ñu bàyyi fi yooyu yëpp bëgg a tànn benn doomu aadama naan nañ ko ñaanal mu am jàmm ci ay kaamil. loolu du xam-xam. te bépp sëñ daara boo xamante ne def nga ko da nga xam ne def nga jëf joo xamante ne kenn santu la ko, te royee woo ko ci sëñ Tuubaa, royee woo ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi, te amoo ci ndigalal kenn. li wajhillahi tabaraka wa taala nañ ñaan réew mi am jàmm. buñ demee ba koy ñaan nag man nañ jaay cité Ousmane Sonko ne moom kat, waaye nag di jàng ay kaamil naan nañ ci ñaanal benn doomu aadama ngir mu am jàmm te Sénégal mel nii mu mel, ñàkkum kaaraange ñàkkum sécurité mi ku ne yaa ngi seet foo daw jëm ngir làqute ji. maa ngi xamal doomu aadama yi ne leen loolu du xam-xam, du lu kenn xam. réew mi nag daa am na ñuy bëggee nit, mooy buñ xësee bëgg nit. damay faral di wax ne fi mu ne lii fi xew nii ñii fi nekk nii naan nañ ñaanal Ousmane Sonko mu am jàmm, Macky Sall dafay war a jug. 2012 ñoo fi nekkoon di xeex Ablaye Wade ngir bëgg mu juge fii. 2019 ñoo doon daje ci barab bi jàngal Idrissa Seck ay kaamil alquran ak ay jukki xasida yu baree bari. xam naa ñoo xamante ne ca Xur Mbàkke jàng nañ fa 1111 sindiidi ngir ñaanal Idi mu falu. lan la ko jëriñ? nañ ñaan yàlla ki gën ci réew mi suñu borom teg ko fii, ñaan suñu borom sotti ci réew mi ndox mu sedd guy te dalal ko, ndax jàmm ci la lépp nekk. lépp li waaye di def rek daa fekk moo tal ko. waaye lii am kenn xamul lu mu doon, du xam-xam, du diine, du lu kenn xam. la sëñ Blaat doon wax fii ñun ñëpp dégg nañ ko. dana jëmm yu toll ni yàlla moom lépp te du ci jariñoo dara. du ma ko laaj lu ndaw, maa ngi koy laaj lu dimbali mbindeef yëpp, maa ngi koy laaj lu dimbali mbindeef yëpp. waaye sëñ bi lii mooy ñaanu ku xam yàlla. te loolee ca lañ war a roy, ca lañ war a barkeel. waaye lii du loolu kenn xam, caaxaan dong la te caaxaan baaxul. yàlla na suñu borom musal ci caaxaan. sama wax jii nag teguwut ci politique, ku xamul dara ci politique moo koy wax, koo xam ne yoonam nekkul ci Macky Sall wala Idrissa Seck wala kaneen ak kaneen. waaye damay wax ci li nga xamante ne moom moo war a am. ak digg nag dañu koo jégleelu ñëpp, waaye wax ji nañ ko teewaloo xel te bañ koo teewaloo li nga xam ne moom mooy xol. li wajhillahi tabaraka wa taala nañ ñaan ci réew mi am jàmm. man loolu lay ñaan sama borom. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.